waaw peut-être mën nañ ni seen côté neexagul mais ñun moom vraiment ñi ngi sant yàlla ñu ngi suñu ak yàlla mu gën a jëm kanam te képp ku nga xamante ni daan na neex ci yow te neexagul yàlla na ko suñu borom neexal ba nga gis ci sa bopp parce que boo xoolee tabaski bi ñëw na ba pare boo xoolee 2 semaines nag ngi daan sentir ni tabaski am na tailleur yi ñëpp a ngi daan fanaan mais tey boo xoolee léegi ndaw yi tey gisaguñ ci seen bopp daal mais ñu ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na leen suñu borom taxaw ba ñu gis ci seen bopp bu baax a baax a baax mais ñun yàlla suturaal nañu ba lépp la ñuy ñaw lépp lu nit di war a sol ci àdduna boo ñëwee dinañ la ko ñawal bu dee yëre góor buñ ci ñawee nga ni ci lañ mënee bu dee yëre jigéen buñ ko ñawee nga ni fa lañ mënee kon donc ñun amul xaaj ak seen ci lii la ñuy ñaw ak lee la ñuy ñaw mbootu sax boo ko indee ñu daggal la ko. waaw parce que boo xoolee bii ma téye jesner la mais benn jigéen ko moom femme ki ko moom femme ko moom boo xoolee ñu ngi ko ñaw broderie 217.